أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV di ñaan mbokk yi ñu gën a abonné ci chaîne bi di gën a partager rek su ko defee rek di ñëw taxaw seetlu rek ci ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye ci visite yi mu def dem fële sa Touba dem fële sa Tivaouane sa yaakaar nañ tamit incha allah dina dem fële sa Kaolack dëkk yi nga xamante ne Ndiassane dëkk yi nga xamante ne dëkk kilifa diine yëpp yaakaar nañ ne incha allah dina fa jël tànkam dem foofu di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala ci taxawaay bi mu taxawaay bi nga xamante ne moom la taxaw nii yàlla gën ko dimbali yàlla du ne yen ba oyof waay yàlla dimbali ko ba mu attan ko ci daraje Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di fàttali mbokk yi rek gis na Sénégal dafa am loo xamante ne suñ ko ñàkkee rek man leen wax ne suñu sécurité ñàkk nañ ko moo tax il faut ñu bàyyi xel li kàddu yi ni yëkkati ñu xam ko te xamante ne tamit suñu kilifa diini yi seen maam dañoo liggéey ñoom tamit ñu ñëw taxaw la nga xamante ne mooy seen tànku wayjur wala seen tànku maam kon képp koo xamante ne yaa ngi fii ci réew mi rek mënul ñàkk na am loo xamante ne il faut na jëflante ñaa nga xamante ne mooy suñu kilifa diine mënul ñàkk ala kulli xaal mënul ñàkk kon su ko defee rek mooy FDS yi mooy ñi nga xam mooy RTS yooyu yëpp waruñu diaboliser ñi nga xamante seen diggante ak ñi nga xamante ne mooy suñu njiit réew mbir bi dafa war a di rafet ñu xamante ne Sénégal kilifa diine yi liñ bëgg ci Sénégal mooy lan mooy jàmm bëgg Sénégal loo xamante ne Sénégal mu stable bañ a am naka su dul noonu parce que dëkk bi su demee ba toll fenn fi ñoom rek ñoo mën a ñëw taxaw wax am ñu leen déggal wax dëgg yàlla dëkk bi su demee ba toll fenn fi ba ñu bëri jaaxle ñoom ñoo mën a taxaw wax ña nga xamante ne mooy ñi ñu war a waxal gars yi mën a arrêté parce que lu tax parce que seen njaboot rek a nekk ci politique bi seen njaboot rek a nekk fii ci Sénégal suñu réew suñu bëggee mu jëm kanam il faut teggin taxaw il faut jël teggin teg ko suñu kanam jël yar teg ko suñu kanam yooyu yëpp il faut jël ko teg suñu kanam pour dëkk bi mën a avancer waaye bu dee nag yarawuñu dëkk bi du avancer ku ñu war a jox cër nañ ko jox cër waaw pour dëkk bi mën a jëm ci kanam kilifa nag yàlla koy def nit kilifa yàlla koy def nekkul da ngay xëy rek doon kilifa déedéet yàlla subhanahu wa taala moo ko def yàlla su jëlee nit def ko kilifa rek am na lu mu gis ci moom moo tax mu def ko kilifa kon su ko defee rek nañuy joxaat ña nga xamante ne mooy suñuy kilifa joxaat leen cër di rafetlu lool la nga xamante ne mooy visite bi Bassirou Diomaye Faye def dem na fa joxe na cër li mu war yëpp def na ko dina tax sa ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ngi ci suuf di leen wax naan kii de gëmul sëriñ kii de liyax lii kii ni koy tuumaal di ko waxal loo xamante ne yaakaar nañ ne loolu moo nekkoon waaye nag bi ñu gisee li ne xam ne li ñu doon wax loolu awul sa dina gañe ñu bëri seen xol moom ci boppam dina am ñoo xamante ne ñu ko mere woon ñu bëri dina leen récupérer waat ci lan ngir affaire ngir mbir bu taar bi mu def nii jug dem ba seeti kilifa dina yi toog waxtaan ñu yëkki fa ay kàddu yu am solo kon su ko defee rek di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla gën ko dimbali Sénégal yàlla gën fi def jàmm ñu gën a jëm ci kanam salaamu aleykum wa rahmatulah